billahi lazi la ilaha illa huwa maa ngi koy wat ci yàlla sénégalais yi lii bu ñu bàyyee mu jàll ak noo ko mën a dégloo noo mën a dégg ak foo jàpp ni falaa féete ak loo jàpp ni moo tax may wax billahi lazi la ilaha illa huwa maa ngi koy wat ci yàlla lii bu sénégalais yi bàyyee mu jàll nañu xam ni yàq nañu suñu réew abadan ñenn rek nag laa ci génne mooy dooméraam yi nga xam ni ñoom ñoo taxaw fexe ba jàppale ko ci lii mu def tey li mu def tey mooy saaga na képp kuy sénégalais bu fi kenn tuddati république bu fi kenn tuddati démocratie bu fi kenn tuddati état bu fi kenn tuddati quoi que ce soit bis naka tey installé na ñaar ci côté moom installé na esclavage jël na buum gi takk ci baat yi di xool nag est-ce que sénégalais yi dinañ ko dagg fii ak par force ñuy dem élection wala dañuy bàyyi noonu nangu ko moom ci côté bu dee ci suñ côté ñun sénégalais yi bis naka tey dugg nañ ci li géej gi di dund te mooy lu waay neex def lu waay mën def ku mën sa morom duma dugg nañ ci bis naka tey dugg nañ ci loo xam ni kenn ci ñun koo xam ni mën na régler situation bi ku mooy askanu Sénégal peuple bi amul ku la ko waxula dëgg amul kii amul kaa amul kële askan bi sëf ñi ko ci dugal te mooy doomeera te li bala ngeen a xam ne yéen ñi ko ci dugal yéen ñëpp ay doomeeram ngeen ubbil ngeen buntu boo xam ne yéen ñi ko ubbi sax xamoo leen ko léegi nag bis naka tey yéen ñi nga xam ne tey yéen a féete ci côté bii doon intéressé wu jàpp ni bu ñu poussé élection yi mu arrangé leen bis naka tey yéen ñooñu lañ njëkk a war moo xam ku ci féete ci côté bee moo xam ku ci féete ci côté ba ca des bu mu ca mën a doon bis naka tey ngeen di xam ni Ousmane Sonko rek moo xam waa ji Ousmane Sonko mooy ki xam waa ji Cheikh Omar Diagne mooy ki xam waa ji Siri Lamine Niass mooy ki xam waa ji Ousmane Sonko mooy ki xam waa ji li lépp waxoon na ko Cheikh Omar Diagne mooy ki xam waa ji waxoon na ko Siri Lamine Niass mooy ki xam waa ji waxoon na ko te li ñu waxoon ñëw na amul nag kenn ku ciy gañe ku dul moom ñëpp perte nañu ku mu doon nag fu waay bokkoon ci ñi nga xam ni ñoo war a dem élection moo xam 20 candidats yi nga xam ni ñoo jàll moo xam reculé yi ñi ci doon dof-doflu ak di saq-saqlu ak di jéem a jaay jikkoy golo moo xam ñi nga xam ni dañoo jàpp ne ñoom seen candidat jàllul dañ leen a sala muy waa PDS moo xam ku mu doon ci réew mi ku mooy Macky Sall di nga xam ni bis naka tey li jénteetu la yéen ñëpp la lay boole sànni yéen ñëpp ceem amul kum ci lijjanteeti bis naka tey ubbil ngeen ko bunt boo xam ni ubbil ngeen ko koo xam ni ku ko ubbil bunt nii lay jëflanteeg yow mooy dalay wor bis naka tey wane na ni moom lu ko waaye mës a jiiñ ci wor lu ko waaye mës a jiiñ ci wax mu dañ lu ko waaye mës a jiiñ ci jikko bu ñaaw ci buy tax ñu xam ne warta yor askan warta yor njiit bis naka tey leeral na ko mais billahi wallahi wa tallahi bu ñu bàyyee mu jàll yow mi nga xam ni yow yaa ko gisee ak noo ko gisee moo xam ki toog di reetaan moo xam ki toog tey jii di mer moo xam ne ki nga xam ne dafa foogoon ni ñu pousse élection yi moo ko arrangé moo xam ku mu mën a doon ci réew mi ku mooy Macky Sall bis naka tey Macky Sall trahir na la Macky Sall war na suñuy sët nag war suñuy doom te bu ñu ko lijjantiwul ba taxawaat wiñaar loxoom damm ko xamal ko ni ñun ñoo moom suñu réew bu ñu ko lijjantiwul béy na wéy na mbuus lii moom na leer na ko ñëpp xam li wérta wër nag mooy dina doon loo xam ni dee su ko mën a dabaatalati mukk jug taxaw lijjanti ko une bonne fois pour toutes mu jaare fi ñëpp xam ni Sénégal day continuer doon Sénégal buñ ko deful Sénégal kenn xamatul turam kenn xamatul nu muy tudd te xaaral lu ne te lu mu doonati mën naa ne esclavage moom lay gëm mais askan bi nag ci
ku mën sa morom duma lay dem askan bi day dem ci lu waay neex defal lu waay mën defal bis naka tey amatuñ président bis naka tey amatuñ gouvernement bis naka tey amatuñ état bis naka tey amatuñ lenn loo xamante ni nii moo tax réew di doon réew moo ñu def république amatuñ ko bis naka tey xëy di dundandoo kese la moo géej yam lu waay mën defal lu waay neex defal lii la Macky Sall installé bis naka tey parce que même moom en personne bàyyiwul xel ci ne lii mu bëgg a imposer nii même moom sax li mu jàpp nekkul parce que fi mu ne nii jàpp na ni pousse na élection yi day imposer toog continuer di yor doole ji di def lu ko neex loolu la jàpp ba ci moom boppam xamut ci lum dugg moom léegi nag tey nag ngeen di xam ni est-ce que lépp lu waay nekkoon da nga ci war a nekk pour intérêt réew mi wala da nga ci waroon nekk pour sa intérêt tey la ñuy xam ne est-ce que lépp lu waay doon ne da nga ci waroon nekk pour intérêt réew mi wala da nga ci waroon nekk pour sa intérêt candidat tey la ñuy xam ne lépp lu waay doon nekk da nga ci waroon nekk pour intérêt réew mi wala da nga ci waroon nekk pour sa intérêt parti li wérte woon mooy kenn nag mooy responsabilité bi muy Macky Sall kenn mooy complice bi muy waa PDS ma mën ci citer Karim Wade dugal nañ ñu ci mbir moo xam ni kenn xamul nu mu tudd kenn xamul fu mu jëm kenn rob kese kott moo ko mën a régler muy askanu Sénégal jug takku taxaw xamal ko ni ñoo xëy faloon la ñoo xëy dénk la nga jaar ak ñun fi ñu jaar ak ñun ñu dund ak yow fi ñu dund ak yow ñu def ak yow li ñu def ak yow nga def ko lépp ñu muñ ko doon xaartee élection xëy na wane ni ñun ñëpp ca xaj loolu la wane tey loolu la wax tey te loolu la bëgg a jëf ku yabu jël sa responsabilité ku yabu jël sa responsabilité ku mu doon ci réew mi nag li wétoor mooy àgg nañ ci fu tax ñu xam ni lu waay rendi ci sa loxo lay naaj bis naka tey lu waay rendi woon bis naka tey jàpp fii ci kanam di nga xam ni bu dee lu bon la woon di nga ko rëcc te bu dee lu baax la woon du teree di nga dugal nañ la ci natt goo xam ne ak problème boo xamante ni nii non suñu réew yàqu na Macky Sall duñ la ko baal duñ la ko jéggal duñ la ko muñal duñu la ko nangul amu ci benn condition ci yooyu bu ñuy teg ci kaw table ji askan bi nag mooy xool est-ce que day pare pour ñàkk réew bis naka tey Sénégal doonatul réew bu fekkee askan bi pare na pour loolu baax na bu fekkee askan bi parewul pour benn nit taxaw jël réewam boo xam ne ay mag ñoo taxawoon di ko xeex di ko liggéey di bind di xare di xeex di yéeg di wàcc ba xëy samp un république muy Sénégal benn jëmm muy Macky Sall ak quelques complices war a mën a xëy dajjati loolu lépp dugalaat ñu ci buumu njaam bu ko Sénégal yi nangoo rek aywa Ousmane Sonko nag yow gàcce ngaalama sa jaan wàcc na Ousmane Sonko gàcce ngaalama sa jaan wàcc na Ousmane Sonko gàcce ngaalama sa jaan wàcc na